Mbokki gudom mbokki balantakunda jagn e frère jamono bi nga xamne ñu ngi préparer korité édition 2021 jagn e frère mi ngi leen di inviter fi ci marché bu gudom ngeen fasiyene daldi am seeni tissu yu yanji yu am valeur yu am qualité fi ci jagn e frère nga ko mëna amé kon nak mbokki daw leen daw gaaw ngeen ñew fi ci jagn e frère fasiyene tan seen bu leen neex ngir seen korité dal daldi neex yamul fofu de soko jëndé ci jagn e frère ba paré duggal fi ci lampe far ko tuyox nga tamu ñaw bi la neex ñu ñawal lako ci style ak mode ci sa taille ak li nga xamanteni ni mom lu nga gëna bëgg mbokk yi li dio bu am solo la duggal fi jagn e frère tanal tissu bu la neex ak noko bëgge foko bëgge waxtanal ak mom ba jubo nga daldi wacc dugg fi ci fal lamp fal couture jakarlo murtala ngeen waxtan ba jubo mu ñawal la ba sa xol sedd nga contat mbokk yi jagn e frère en collaboration avec lamp fal couture lolu mbir mu reey la daw si len gaaw fi ci diwanu marché goudom waaw jagn e frère lamp fal couture ñaar ñi ñoko yor jagn e frère ak lamp fal couture ñoo len di may sen sketch koor gi ak wa fankanta Mais boy, yo, qu'est-ce qu'il a? Boy, bougon na ham yo, boy, man, ban national tenga. Oh, père, lan moy ce problème, mon mail la tienne. Non, amul ay problème. Mais boy, dama gis que yo, da nga bëgg lu bax. Mais seulement boy, dama xol yo say dugu, say gene, say esprit. C'est diamétralement opposé ak ñun. Ce genre tok yi ni ngay top ni. Sa tieb bi xonk yi ni xolal tieb bi xolal li nga xamanteni ni ci wéru koor bi ngay togg sa lu mel ni mais mën nga xaar ba koor gi passé wala ay heure yi ndobu yoy sax père ami ñancho ki la forum loxine bob kana bagaya de no kaddi karabunao li nga wax mom xamna ne bu reuyul neew rek dina yëkëti neew mais boy et puis yow sax xolal xam nga luma bëgg xam nga da nga bëgg lu baax man dama bëgg boy yow heure bi da nga bëgge lu baax ndessan takal jabar Il faut se marier. Père, lui donne jabar heure bi. Hein? Ku yara set dom lui donne jabar. Beati jabar. Set dom la la wa dekil. Père, on école ci wax bi sa de. Man ma ngi ni di dem ha. Nawuma tay. Ma ngi dem man mission lay do. Boy bi dof na. Set dom. Sa marier. Koko mom équipe nationale ak ay remplaçant lay wuti man nak man mom sama serigne lam waxone lool rek lay def dina tak ñett ba ñent suma ko mané deug la ndax neena ben jabar da nga febar ñaari jabar yaangi faju ñetti jabar yaangi tané ñenti jabar wër nga man fa lay jaar wër keng man ñenti jabar lay tak inshallah rabbi suma ko yalla maye Mbokki gudom mbokki balantakunda jagn e frère jamono bi nga xamne ñu ngi préparer korité édition 2021 jagn e frère mi ngi leen di inviter fi ci marché bu gudom ngeen fasiyene daldi am seeni tissu yu yanji yu am valeur yu am qualité fi ci jagn e frère nga ko mëna amé kon nak mbokki daw leen daw gaaw ngeen ñew fi ci jagn e frère fasiyene tan seen bu leen neex ngir seen korité dal daldi neex yamul fofu de soko jëndé ci jagn e frère ba paré duggal fi ci lampe far ko tuyox nga tamu ñaw bi la neex ñu ñaw lako ci style ak mode ci sa taille ak li nga xamanteni ni mom lu nga gëna bëgg mbokk yi li dio bu am solo la duggal fi jagn e frère tanal tissu bu la neex
ak noko beugé foko beugé waxtanal ak mom ba djubo nga daldi wacc dug fi ci fal lamp fal couture jakarlo murtala ngeen waxtan ba djubo mu ñawal la ba sa xol sedd nga contane mbokk yi Diagne et frère en collaboration avec lamp fal couture lolu mbir mu reey la daw ci len gaaw fi ci diwanu marché goudom waaw waaw Diagne et frère lamp fal couture ñaar ñi ñoko yor Diagne et frère ak lamp fal couture ñoleen di may sen sketch koor gi ak wa fankanta.